hello Facebook jàmm ngeen am alhamdulillah faam vidéo bu mooy seetaan de moo la ma rey jàppee mënuma koo muñ waaye vidéo fa gudd paree gudd waaye danaa ko jekkale ji suma paree lu muy def nii waaye ma ne xaram mu ñëw ree rek man kenn duma ree li brother brother yow de fañ la jàpp brother ana nga brother fañ la jàpp si nataal yi le hey man xawma énergie parce que dama doon def mandinka vidéo léegi suma YouTube channel yi maa ngi koy upload pareegut about this nightmare current issue that is going on def naa video tey mention naa lu noonu in my video in mandinka about these fake pictures that they sent you brother suñ community bi si bututa prestamol xamut brother dañ la seen feeg ma sa vidéo bi lay seetaan waaye mënuma jeexal vidéo dama réew bay bëgg a sebe sa bopp brother sa vidéo bi lay seetaan waaye pareegu dinaa ko jekkali sama pare brother dañ la yónnee feeg nataal yi nga tiit ba tëb nga ne ko subhanallah baal maaq billahi suñ community bi tey def naa vidéo but it's mandinka about this whole time, it's on my YouTube channel, it's uploading, it's not finished. But I don't have energy to laugh anymore. So video will I say time brother, why pare good? So because the video is long, so pare need not continue because Satan. But oh my god. It's so funny because danga forgotten that video is real. Lilla yonde Natalie. Danga forgotten Natalie is real. Nga tit bo ci pelu nak ndeysaan. Oh. No, Natalie is not real. Natalie is ridiculously fake. Brother, I don't even know how you... bu ma kenn call ku ma call dinaa ko delete man dama ñëw fii rek pour am little laugh rek and then ma dem continuer sama vidéo bu may seetaan. Ok, yéen ñi nga xam ne da ngeen di def vidéo te du ngeen di bëgg nit ñi call leen si messenger bi di yàq seen vidéo yi nu ngeen di def mooy su ngeen def vidéo bu xam fayda da ngeen di number one génnee seen app bi messenger app bi ngeen di delete seen phone ba pare su ngeen paree ngeen download waat ko. because su ngeen ko fa bàyyee nit ñu kukku yi dañ leen di call suñ leen gisee live ba pare xamuñ ndax seen phone bi ngeen di use wala iPad ñu ñëw rek call leen like in person. Also try leen ngeen génnee seen notification bi balaa ngeen di start seen live bi because notification bi su nekkee on da ngeen di wax notification bi naan kir di yàq seen wax ji yëpp ngeen di weewee ni Amie Jobe for no reason. Brother sa vidéo bi lay seetaan dinaa ko jekkali vidéo bi tey dinaa réew bugg a dee xaw ma nag saaga yi daal bugguma ay ñuy call I hope ne nekkuñ di saaga ni ñuy call di saaga I am against it yow sax su fekkee ne you don't like gay or whatever you don't have to swear. Def naa vidéo tey again but it's mandinka te def naa ay couple of video yoo xam ne wolof lañ about this is on my YouTube channel te wax naa ne ñun mun nañoo discuss suñ issue fii ba suba waaye saaga yi lañ warut a def nit ñi call tam waruñoo saaga ak just in saying di go personal di wax nit ñi seen deep secret xam naa diw sàngam deep secret am mel ni ku dof loolu soo ko defee nit ñi duñ la xóolooti kenn du la xóolooti ba pare nit ñi ne xam ne yow danga soxor moo tax ngay wax kook deep secret am pour nit ñi buñ ko bugg so it's no point yow sa reason bu tax nga di ko wax pour nit ñi mere koog nit ku wét ku nekk dana xam ne yow tamit danga soxor te danga bon moo tax ngay yàq koog deram soo ñun yeneen vidéo yi ñu dee def di def loolu ñun ñëpp ñu ko dee def laa wax musuma laa gis ngay def noonu waaye ñun ñu dee def façon vidéo yooyu noonu di wax ni ki ay sécurité mag lu ne ñuy def mention naa kenn ni suma ma ni ko vidéo bu may upload nii suma YouTube channel bu ma def tey nii mention naa borom ku nga xam ne right now mooy kiñ la yónnee nataal ki nga foogoon ne nataalam yi moom la te du moom xam nga moom tam am beneen Amie Jobe la ma ne ko yow Amie Jobe sa xamoon broda bu mel ni bu rakkaajoo ni moo ñëw yaay nekk broda Amie Jobe broda Amie Comedy time bu ma nekkee Amie Comedy dëgg su fekkoon xam naa broda bu mel ni man yaay nekk sama broda because yaay suma champion wax naa ko ne yow yaa ma influence yëfi dof yi sax te yaa ngi si influence ñu bëri te danga war a change wax naa ko like a sister si vidéo bi hopefully ne su ko gisee wala suñ ko wanee du find a barrage but hopefully ne du ma faale anyway bi commencé bojo yi laa te mu ne woon duy faale bojo 10 million viewers wax naa ko tam about 10 million viewers am yi and just everything else the video is there is long it's like 1 hour xam nga suma wax jurut jeex
wax naa ko ne moom moo waral lii soo gisee ñi di ko créatal fake nataal yi yëpp di ko wax ne moom nangamam bi la te du moom man maa ngi ne fii man kenn di dee ci sedd bi képp suma nangam taan wi rek di wérda léegi nga xam ne maa ngi jéem a guut sax far ñu dem di ma won nangam bu rëy bi la ci nataal bi la di ko xooxee Baba Jah fu muy jëlee nangam bu xem noonu mosuma gis nangamam bi de waaye I don't think ne is that big lii lum do I really like your black color xawma lan your black color so beautiful. Thank you so much. I just don't bleach and I eat a lot. I eat a lot of coconuts. Don't see my doors have my clothes on it. Wanyar myself. This is Facebook Live, you see. You wanyar yourself. My daughter's laughing at me. My daughter's laughing. Facebook Live is like this. You wanyar yourself a lot. Look. Lu ma doon wax tey xaw ma dinaa ko mën a quickly wax little bit si xolof now that click naa fi ba pare because su ma bio xolof yi xam nga man làkk yëpp laa dee làkk ifindoo dégguma si yëpp su ma bio xolof yi YouTube su ma waxee soose léegi nga dégg sénégalais comment yow mais alors mais qu'est-ce que ça va waxal xolof su ma waxee xolof soose yi ay mi man ni nga nga foo please su ma waxee yëpp English yi can you speak English please ma ne I just have to find a break waaye du ma wax benn làkk de man Ami Jobe laa waruma def ne rek ku ñëw benn làkk ngay wax xaram wax benn làkk no làkk yu ma dégg yëpp lay wax ak yu ma déggu sax pour la sax dégg daal mi nani pula de Adama Barrow mi aray mi wadama Facebook video soon ka Facebook an on Adama Barrow yaltu mbuudi di mo joguɗa o million jidin yaltu million temede million jidin men mo nanguɗa ka jungo ma yaltu mo jonna yimɓe ɓen ka nawni Adama Barrow coronavirus ko real min sa mi heeɓi ka coronavirus o mi heeɓi mo Adama Barrow Adama Barrow wata waɗu mi haala de mi wawata wadde south biddo am ɓenno ɗo ba pare ɓe waɗay xawma naka watch YouTube mabɓe also min coronavirus an o sellali mojjata o coronavirus ko real min mi heeɓi coronavirus de joni sax because mi arino ko Facebook mi haali yimɓe mi heeɓi coronavirus yimɓe ɓe fof ɓe waɗay lan call joni ko Facebook ɓe landay lan min kadi mi sikki mi heeɓi coronavirus ko honɗum mi watta walla bandirawo goɗɗo heeɓi coronavirus ko honɗum min watta ami ko honɗum wadda ha coronavirus ma o yeehi as yi joni komi woni docteur ha joni mi sellali mojjade ces an o ha joni joni mi haalay ni rek mi waɗay out of bread look yaltu mbuudi di mo joguɗa ko ɗum waɗi a waɗi jump ha barrage what's the name lockdown the country this jump ha what's the name of this thing state of emergency something this jump ha barrage a waɗi lockdown the country mi sikki ko lebbi ɗiɗi o lebbi ɗiɗi mo sokkuɗa leydi ndin because yimɓe ɓe jonnima mbuudi Adama Barrow o million ɓe joguɗa ko jungo ma a waray mo a nangay mo no maramo fada ha coronavirus o yaha a jette kalis o ñama kon ñama suppu kanja like Ami Jobe ko ɗum waɗi a jandi like min andi mene min yiɗi ñamugol Adama Barrow lakira ala suppu kanja yalti mbuudi ɗin mi waɗay ma vidéo pulla futa ha maya sun ka vidéo ka YouTube an léegi xaaral ma waxa sewla bi sore so li ma doon wax mooy yéen ñi nga xam ne su ngeen gisee may wax xolof ngeen mer wala su ma waxee soose ngeen mer su ma waxee pël dégguma pël naa ko wax suun moom su ma koy waxaa suma pël yi nañ ñëw english bu ma si wax rek ñeneen ñi mer parce que maa ngi fu ne xam leen ne rek nit ñi fañ wute man noonu laa mel làkk yëpp danaa ko ne di jaxase duma ko masa ba ku man seetaan ku man gedd léegi leneen lu ma doon wax ci vidéo soose bi laa bugg a gaaw waxaat rek post ko benn yoon sa YouTube channel balaa xolof yee wuti bridge mooy soo gisee góor gii nii dee jump bridge bugguma waxaat turam wax naa ko si vidéo soose ba pare ki dee jump bridge noonu tan defal ko féeg nataal boobu yéen sax yéen ngeen a wetut xam nga lu tax yéen wetu leen yéen bala ngeen doon kiligal Baba Jah di ko defal féeg góor yaa lu tax defu leen ko góor yaa bu ndaw boo xam ne nit ñi fañ koy yàpp ngeen jox ko góor yaa bu rëy boo nga xam ne ku ko gis bugg koo ciis yéen xanaa ngeen a daw góor yaa boo xem ni kuuti kaane oh my God look góor yaa bi du góor yaa yi Baba Jah nataal yi duxu ko ku ko féeg mënta féeg yéen ngeen mel ni village bu man Ami Jobe muñ jaale xamoolu du togg ñeleng kii wéeral naan yaa ngay féeg yéen fu ngeen mën a féegee du féeg nataal yi ñu robi yooyu man kaw buñ jaale bi le sax boo ko gisee la xaqataay xam ne nataal yi duhul réel guddi duhul réel bëccëg waaye look nataal yi buñ duhul réel guddi duhul réel bëccëg it yéen su ngeen jëlee nataal yi fee wéeral ko ci Facebook bi le fay tax balaa ëllëg Baba Jah ak ñeneen ñi ñëpp dal di jëlaat seen nataal yi di ko def
suma phone bi léegi tey mu jeex caaju ma ko woon just died. léegi tey wax ji jeex déglu leen bu leen jël nataal yi buy féeg ak buy ñàkk a féeg yëpp di ko def ci Facebook bi yéen ñi nga xam ne Baba Jah mu ngi leen defaloon nataal di leen wuree ne seen taal yi fa génn tax muy wuree Baba Jah mooy ndeyim bi léegi wax naa ko ci vidéo soosé bi ma def moo tax nit ñi di ko def ni ñu ko def Baba Jah defal sa bopp nit baxal nit ñi ngay wuree ni Ami Jóob muñ robi ni Ami comédie muñ jaale Baba Jah Baba Jah man jàngal nga ma yëfi dof yi ma génn ci baxee la ko ba tey nga ràng rek Baba Jah Baba Jah fi mu ne génn si yow fi mu ne président Barrow mi ngay faral da nga tax nit ñi xas ko bët bu set Baba Jah wétoo yaak Ami Jóob a xem ngaa si bututa prestamol xamut xutil kulóor ak kuyinta jéggal nit ñi hey Baba Jah lii lum do defal sa politique mi te faral Barrow faral ku la neex waaye baxal nit ñi ngay wuree di ko ci jaxase Yeah, you don't even have any. kuñ ne nataalam yi taatam yi génn na rek nga ñëw diree ku nu Ami comédie muñ robbi rek di ñaawal borom di bar ba sendingal borom Facebook bi la yëpp xoolal fi mu ne ni nga def soraataxa rek xaw ma soraataxa mi nga jël nii ne ngaa joteeg moom ne soraataxa moo wax ne yow ba nga dëkkee këtam doo fay lu waa mu yeen du ngeen noppeem balaa sama batterie bi caaj bee jeex maa ngi gaaw waji soxaataxa mi nga jël nii ne soxaataxa mu turam mënuma ko wax ne soxaataxa fa la fayutoon fa moom moo wax ne ngaa dëkkoon néegam fayoo lu waa xama lan Andre, where are you? tax nga dikk rakkatiku nag digoo personnel naan soxaataxa sax duy sangu soxaataxa sax fa indi woon jigéen néegam di njaaloo ca tam mu nga xam jabar de soraataxa nii soraataxa naa mel ni ay jeeg yuñ fase bañ rakkaaju rek margóor te sibbutu ta toog No, he's yow ku la fekk ngay weer sa moromi góor guy njaaloo yéen ak li ngeen mën ci njaaloo yéen ñëpp creative. hey toskaree bëri façon man de fi mu ne maa bëgg a nekk good waaye suñ communauté kenn mënu see nekk good subhanallah yàlla bu ma rayee gum tey de si ni may wax nii yow fi mu ne ku la fekk nga direeku nag di xasuwaataxa ba far nga waxaale ci jigéen ji li xame bitigam bi leen di jaay ca Amérique nga ne soxaata moo la wax ne jigéen ba fa xam koobaay bi le feebari koobaay bi xew ni bi ma foog ne moom laa xam feebari koobaay bi bu la koobaa waxee ne jigéen ji fa ko xam xaw ma koobaa xaw ma soraataxa waxee ne jigéen ji fa xam feebari koobaay te jigéen ji yow nga ne dem nga fa seeti ko jigéen ji xamul koobaay kon yow looy waxee àdduna bi ak sa millions of views xam nga ne yow Donald Trump nga xam millions of views yow ngaa barke ngir view yi kon kay ma ñëw su meeku rek fi mu ne ekkati suma tànk yi dugal suma téléphone bi ci suma ron taat di danaa xam millions of views de ndax loolu lu baax la su boobaa yow sa view yi ñu koy seetaan ñëpp millions of nit ñooñu ku ci bugg a mel ni yow na wax ku ci bugg doomam mel ni ngay wax ci vidéo yi na wax yow nga mel ni Ami Jóob muñ jaale sa vidéo yi lu la neex wax di wax yu bon di def yëf yu bon di wuree nit ñi di bar ba seen déngal nit ñi te ku la wuree nga mer yow sa féeg nataal yi ñu la defal ne sa nangam taan wi la te du ko yaa ngi ci mer bay lox sa vidéo bi gis naa ko te bët bu seen ngay wuree nit ñi kat ku ci nataalam génn nga ñëw defal ko bi vidéo di ko wuree naan ko sa nangam bi waroo koo jox góor yi waxoon naa la bul ko joxe aliko diw sangam nangam wéy na ci àddina si keke ala nii look yow génnal ci Barrow mi ngay support man supportatuma kenn bañ robi borom ku defarul lopitaane duma la support bañ robi la Yes, water. waaye Barrow mi ngay support danga tax nit ñi xas Barrow téeméeri junni yoon yaa ko Ami Jóob waaye mën a support kenn sa bopp nga war a support faj sa ndof gi sa xel mi ngay faj def sa bopp nit def sa vidéo yi nit soo xamut millions of views yi ngay wax ni Donald Trump sax yow ana seytaane ak Hitler Iblis ak seytaane ak Hitler ñoo la gën a famous Oh my God, he's Hitler ak Iblis ñoo la gën a famous ndax ñooñ lu baax la leen nit ñi xamee huñ leen lu baax waaye dañ famous soo yow nooy toog mel ni gune gu xam ñaari at naan xam naa ay millions of views de xoolal Twitter xam naa fa benn view xam naa fa ñaari view xam naa fa fukki view yow imaam yi taxaw fii di wax mbir yàlla te duñu xam benn view yow yaa leen gën yow sa vidéo yi moo gën waxi yàlla yow si butu nga te garab prestamol xamul de fi mu ne jéggalal nit ñi le Baba Jah I'll kill you. suñ waxee nga ne nu mu tuddati soxaata boo génnee Facebook tey danga xam ne maag yow la daal di góor jigéen ñi nit ñi wooyee góor jigéen nit ñëw ne la boo noppi hut danga xam ne maag yow la ñële naan ñëw naan boo noppi hut da ngeen xam ne maag yow la mu yéen lii lum doñu si butu nañ te jaaxle di hey haa dinaa bëri façon jóog sa side man de Barrow nguuram gi supportatuma ko ndax hôpital yi fekk ñu ngay robi nit ñi dootuma support kenn ku fay mën a ne waaye yéen ni ngeen nexee nii
dana tax Barrow du man nit ñi bu élection jotee nit ñi fa ñuy jaaxle kenn du ñemee votal Barrow kenn du ñemee votal Darboe nit ñi fa ñuy jonkon rek di kob si diggante bi di leen seetaan kuy ñemee votal Darboe wala Barrow gannaaw nit ñi ñëpp wetuñ Darboe ak Barrow génn leen wax seen nit ñi def seen bopp nit ngir yàlla ak yonent ba ñun ñëpp a sibbutu te korobaay bi la fi mu ne korobaay bi lay ñëw booleeg nit ñi sibbutu ñi le xam naa ne nit ñi fa ñuy toog si kër yi fañ wéet ku sibbutu te toog si kër gi na danga mel ni Ami Jobe di click live ba di rakkaaju rek waaw ndax ngaa sibbutu sa xel mi fa sibbutu te nga tëju si kër gi ngay click vidéo yi rek di rakkaaju lu jaru ngeen di defar ay feeg góor yaa naan nit ñee ko moom nit ñi mënul leen a nax yéen kenn koo xam ne kuñ ci wooyee góor jigéen nga mer bay defar ay feeg góor yaa jarul ngay do góor jigéen wax naa leen ko ba sonn wooyee ma leen góor jigéen de masuma leen a gis ngeen di nangam kenn masuma seppi gi góor ci seen kaw waaye yéen ñi ñu koy woowee yëpp ay béxeef lay gat yéen ñi ñu koy woowee yëpp ay laccax yi dalee ko ca Waly Seck mu coon Seck lu tax wooyee wuñ ko baayam lu tax wooyee wuñ ko yeneen wuykat yeneen Sénégal mooy laccax yi fu mu toll macc tuñu di béxeef comme góor jigéen gu sibbutu ku ci cot-coti ngir ni may def suma gémmi gi nag yàlla nañ la robi defuma ko pour ngeen di cot-coti ni ganaar gu sibbutu golo gu gis jigéen de ñii seen manière mi tax ñu di leen wooyee góor jigéen tam ma di ko def ak xam yéen ñi nga xam ne du ngeen di laccax yi noonu maccituñu torop aka def yi waaye ngeen di sol-solu góor jigéen aka xeesal aka def yëfi góor jigéen ba pare ñu leen woo ji góor jigéen ngeen ne fekku leen góor suma kaw de dafa mel ni man tey rek ma xam ko xamee bitig fii di jaay ay robb but bu yàlla sàkk su tëjee ma dem sàcc robbam ya sol ko mbala su ma duggee sa bitikom ba sàcc robb ya sol ko mu ne amee yow de suma robb yi ngay sol nii te doo koy jënd foo koy jëlee ma ne ko robb yi de maa ko moom gisoo ma di ko sàcc loo may wooyee sàcc lu maa si bututa sonn wax naa ba sonn maa ngi doon def vidéo soose bi léegi gis ngeen sama bët yi jooya ma dese suñ communauté fa si butu xam naa li man ci si butu mi laa bokkoon xat yi yëpp koo xam ne ngaa bëgg ñu respect la Facebook muy góor jigéen lañ lay xooyee muy fañ la yab ngir sa wax yi nga mel ni Ami Comédie muñ robi comme man wecceekul di waxi nit def yëfi nit ñi boo leen jaayee géej gi rek la ñuy jënd duñ mën a jënd sëdd te yaa ngi leen di jaay géej gi xamoo sëdd wooy jaay ba nit ñi di ko jënd kon nit ñi nuñ lay defee sëdd géej gi rek lañ lay def mbaxalee la mbala ñu cereeg baasee la ñu robi la soo bañee ne ci ab cereeg baase wala ab mbaxal nga bëgg ñu ceeb la def la sëdd duxal sëdd doo mën a dog géej gi yaa booy ba géej gi ko ba nëbal ne kenn du la sànni ci cereeg baase ca cereeg baase lañ lay sànni ndax xutti baase ba ñu robi la lug def leen seen bopp nit ngir yàlla man de maa ngi faju yéen a ci des ñun ñëpp a toskare suñ askan we ñu toskare dóor yi ñuy dóor bañ du xeegu ne xaste yeeg toroxal yi nga ñëw bitim réew soppi la góor jigéen yenn yi këyita la ciy dugal yenn yi xarit yenn yi tubaab yi ne yenn tubaab yi fañ lay fay ay junni pour nangam taan la saka boo dee nit ku ñuul xam nga nit ku ñuul fañ xam nangam bu rëy yenn tubaab yi góor jigéen nit ku ñuul bu góor la ñuy bugg fay kon nangam 1000 pounds wala 500 pounds wala nangam pour mu nangam leen yenn tubaab yi góor jigéen ñoo soxla góor gu xam nangamtaan bu rëy moo daan maa si Ami Jobe yi ñoo ci gën a champion fañ addict si nangamtaan bu rëy comme maa si Ami Jobe yi néew ma si caaxaan de fañ lay jaral ñu fay la soo is easy suy waxee da nga naan ku si nekkul bu gudda yaa si bu gaata ku nekkul bu gaata yaa si bu digga doomu ku nekkul bi digga doomu yaa si ron lal yi nii naa ku ne xam na ko waaye nag bu ngeen dina si seen yu gàtta yu melentaan yi ne nit ñi buñ leen wax dara parce que nit ñi ñoo ne ca yu gudd yi xem ni ba naa lenge wasi kaw compa bare maa para good waaye kon waaye doon ngeen wecceeku génn ci yu gudd yi yu digg doomu yi taxaw cëppeelu fa la def seen bopp nit ku ba ñëwee la góor jigéen génn si góor jigéen yaa ngi nit ki lu bon loo commencé mën nga koo ba am telling you laanal from me drogue addi gi sax fa ñuy ba drogue lu bon loo tàmbali mën nga koo ba commencé di gis jigéen mu di la attract commencé di xool weeni jigéen xool gémmiñ ngi xool yaramam mu di la attract nga di ko bugg di ko xemem di ko tëdd ak moom di soo la yëfi góor jigéen gi ñëw sa xel mi rek nga ne subhanallah da tëb puti sa kurus ga def ni ma dee def su dara ñëwee sama xel mi lu bon
tëb ci peelu fële wuti sa kurus ga Okay. solu yi ji góor waxi góor behave fi góor def sa bopp nit wala nga noppi bu la nit ñi di xas bul di ñëw di xas nit ñi ka def ay féeg nataal ka xas nit ñi di jéem a wax nit ñi ne man duuma góor jigéen ngay tax nit ñi gën a kontaan xam ne bu góor liñ lay xooxee ngay tax nit ñi gën a kontaan xam ne yaa ngi rus ngay tax bu fekkee ne nag far ñëw nga nag ne man de su ma yoon néew si ku may wooye góor jigéen rusuma kon de yow xamal luñ lay xooyee xamal lu tax ngay click live bi ba nga xamee ne rusoo lu tax ngay wax di sedda sa xoli bañ yi boo rusut te nëbboo sa góor jigéen gi looy wax di sedda sa xoli bañ yi nga cee rus ñun suñ góor jigéen xamul ku ci nette du ko rus ci suñ communauté bi du masa xam du weyoo ko xaj xam nga lu tax ngaa judd si jullit ñu tudd laa ilaaha illallaah sa nopp bi sa deret yel ne sa bàjjan yee sa yumpaan yee sa juróom-ñaari maam yëpp du xamuñ ko loo doon sa juróom-ñaari maam xamut loo forcé da nga rus I can't tell who is who. ngay forcé bañ robbi la waaye da nga rus sa juróom-ñaari maam yi xamuñ ko naanam sàngara du la ci tax a génn drogue du la ci tax a génn stress free suma yoo néew si suma live laay dunda yàlla mooy suma yàlla moo may dimbale du la si tax a génn xam nga lu tax xam nga ne yàlla moo ma tey yàlla ma nga yaakaar tane moo ñuy jooj ñun ñëpp xam nga ne yaa ngi def bàkkaaram yi gën a bon soo saa woo tëddee guddi ngay tiit naan ko yàlla xam naa ne yow laa yaakaar de xam naa ne yaa ma gën a bugg nit ñi may xas waaye bu ma reyagum tey de ndege ba ma tuub nga soog maa rey balaa caag defal sa bopp nit te xam ne boo tëddee guddi yàlla ne la teelal sa malaaka di jël si nga ne ko mu ngóog baasin yàlla maa ngi xaar malaaka mi dikkal jël si ma pare naa waaye boo tëdd guddi di lox di ñaan malaaka ma bu mu ñëw ren bu mu ñëw déwén wecceekul ngir nit ñi ngir sa bopp duur ngir nit ñi de buñ la robee kenn du fa ne man de sama bopp ma tax a wecceeku look thank God masuma xegg si insane bàkkaar yoo xam ne su ma tëddee guddi naan yàlla bul ma rey waaye def naa insane stuff yoo xam ne dama dee xalaat ne yàlla bu ma reyagum léegi de xaaral ba gannaaw suba wala suba yéen saa woo xamee ne yow lu la nit ñi wax ne lii dund nga ko mu naqadi bu ko dund it's simple nit ñi duñ la ma saba di la ko wax man du ma fi ñëw dinaa fekk di xam jot wees man suma wax ju bëri ji du ma koy wees de akamaa bëri wax masàllaa xadi nga te suma yaay waaye lu may wax lu ne boo ko seetloo xam ne du ma koy wees xam nga lu tax du ma ñëw fii naan la nit ñi ni they have to mind their business nañ la ba is their business de tubaab yi sax du ñuy mind seen business si góor jigéen waxuma laa ñun africain ak ñàkk a mind business rek ñun africain ak góor jigéen rek man de dëgg góor jigéen ñi ma ko ndax suma bébi bu ma xam nii nag ko bëgg a dee lay lili daa su xëyoon ci peelu ne ma góor jigéen laa ma xam kiris laay def ñu robi ma kon lu tax may wax ne góor jigéen is good su ma doon ci góor ji bu ci peelu woon ne ma góor jigéen laa ma xam kiris ñu robi ma kon lu tax may wax ne góor jigéen is good waxuma sax mbir yàlla mi duuma xooli de waaye man suma fili ni bopp yi rek laay wax comme nee nga wooye ma xobo foo bi xobo nga par bi look ku si butu wutil paracetamol man de wuti naa paracetamol bay faju man de maa sonn wax maa ngi dem te bi tax téléphone bi léegi mu fay fi mu ne yow Baba Jah baxal sa xaste yi ngay nexee foo ko defut danañ la defal féeg nataal ba sonn danañ la xas ba sonn xas sa président bi xas jabaram xas ñëpp yaa ndig yow ñi ngay xas fañ lay xas campagnal ci yëfi nit defal sa comédie ci yëfi nit te ba Ami Jóob jikko mi nga xamee lu ne nga ne ca rabax boolante téeméeri junni million yi problème xenu ko ci peelu ne nit ñi nañ la ba déedéet baxal nit ñi ngay wax naa man maa siiw ak maa xam daraja seytaane la gën a bëri daraja ak Hitler àdduna juróom-ñaar xam nañ turu seytaane iblis ak xam nañ turu Hitler ndax lu baa lañ ko xamee yow sa vidéo yi ngay def sa doom ju góor ji nga jut bu yàggul noonu tuddee ko président Barrow bugg nga mu mag mel ni nga mel Baba Jah di tudd xawray nit ñi tudd xawra waxi di wax ni ko xamee drogue di saaga di wax lu la neex def ni ko xamee drogue sa doom jooj bugg nga mu def ko su ko nekkee di def président bu ñëw xëllëg mbala opposition bu ñëw xëllëg mu nekk di ko def nit ñi di la saaga yow nga xam 70 years old toog xam juróom-ñaar fukki at toog sa roon garab yële Gambia ak ca roon saraas yi ca roon mango yële di macc saraas di dégg audio yu sa doom ji def nit ñi di ko saaga di tudd sa xawra yi yow daal di ko dalee sa dund fi mu ne nii boobu ba ngay am téeméer sa xawra yi gune golo gum ne tudd sa xawra yi jabar yi sax ñu di ko ci tuddaale ngir sa vidéo yi jaral na la ko loolu duhut xam daraja loolu wédadi la defal sa bopp nit kenn bañu la nit ñëpp lay seetaan booy def vidéo yi nit look jigéen ji nga boole si xay wi naan fa xam koobaay bi ba jigéen ja ñëw Facebook di wax ndeysaan di wane ne moom xamul koobaay yow yaa gën a xees góor ga la wax ne jigéen ji fa xam koobaay su la góor ga ne jigéen ji fa xam koobaay loo ñëwee di ko wax sa million yi buy di yow nga ne xaddina si ñoo lay seetaan ngaa siiw kon yow yaay siiwal jigéen ja góor ga du yow rek la ko wax yow mi ko wax xaddina si yow mu siiw mi kay kon yaa siiwal jigéen ja yaa raw góor ga la ko wax ngaa sibbutu hutil garab man maa sonn wax lii kenn mësu koo gis lii lund foogu leen ñun ñëpp a war a xànd xoor xaajuma ji ñëw nii xam te xànd ñaanal suñ askan wi ngir yàlla man de dinaa xoor ndax wàññi yaram sax boole si
nañ leen xool xaajuma ji ñëw nii ñu ñëpp pour ñaan suñ Gambian community bi yàlla faj ko ndax yéen ni ngeen tàmbali nii di defante élection buy ñëw nii yéen kenn ku si win robi nañ la bu dee Barrow moo win nit ñi nañ ko gën a xas ndég yéen a ngi xas de xat bi yëpp ngeen di xasante far mu win boole si bu dee Darboe moo win nit yi Barrow yi dinañ ko gën a xas ndig xat mi yëpp yéen a ngi xasante far Darboe win boole si est-ce que nag su dee bëggu ngeen nit ñi genuine li ñi ngeen di wateel ñi ngeen di bafil ni Ami Jobe muy robi ci Facebook bi su doo ngeen leen a bëgg genuine li bëggoo leen ngir enveloppe bëggoo leen ngir xar bëggoo leen ngir suukar bëggoo leen ngir saako maalo wala guttab diwlin nothing just genuine good Gambia ngeen a bëgg nit ñi good kon lu tax ngeen di xas yeneen nit ñi ñii di def vidéo di wooyee nit ñi xas xaj kële diw sàngam xaj la xoolal nangam bu mu def diw sàngam nangam la diw sàngam góor jigéen la diw sàngam lële la diw sàngam lële la diw sàngam fay naan sàngara diw sàngam lële pour ñu ñëw xasaat seen njiit yi wóor na leen ne ku ngeen xas mu xas leen yéen a dàqani wax nit ñi ñun ñëpp West African lañ West African rek si wax ñun Gambia ak Sénégal ak Nigeria ak West African si wax macha allah àdduna juróom-ñaar West African yee ci dàqa wax macha allah bless us yes loolu yàlla may nañu ko wax rek macha allah West African Africa yëpp ñoo ci dàqa wax àdduna juróom-ñaar xam na ko nit ñu bëri fa ñuy daw sax du ñu ñemee takk ngir booy ne West African nga rek ñu daw ngir bëri wax léegi sa ka ñun Gambia Sénégal liñ mën ci wujjeeg defante kukkaleeg gaaru xaale ca ron mangoy suba ba jantu sa kenn ku ci ne ci kët yooyu nga magee bu ñuy fukk la juróom-ñetti yëpp si kët yooyu lañ magee so doo mën a ñëw gaaru xaale nit ki doo gaaru xaale sax boog ngay ñëw saaga nit ki partim saaga nit ki njiiti partim saaga ko xooyee ko naankati sàngara xooyee ko lii ki laa kële yi ñoo xooyee sa njiiti parti ba lekkati suppu kanja biir bu rëy jomp xa bëri kono ba useless sleeping président ba pare nga ne yow ngaa bëgg sa président bi nit ñi respect ko ak jabaram kële yi ne maa bëgg suma old pa bi nit ñi respect ko never nit ñi lu mu leen jox rek lañ lay jox doo leen jaay géej gi ba pare ne kenn du la toggee maafe kenn du la toggee jompa birij baase kuy ceeb géej gi buñ robi sakantuma géej gi ko ba nëbal yéen géej gi ko ba nëbal ngeen di jaay nit ñi du géej gi keccax sax nit ñi def ko ceeb bi keccax de ko ba nëbal ngeen di jaay nit ñi war leen a def ci cereeg mbuum yeeg cereeg baase yi ba pare ngeen ne nañ leen toggee ceebu jën ni sëdd ku leen di ceebu jën ñu robi leen ngeen a si buti wuti leen garab maa ngay dem salaam